On a toujours choisi Sonko. C'est pas parce que sa personne, non. Mais elle est incarnée. Nimbaboulou. Donc, on doit bien le dental. Donc, c'est pour cela qu'on a dit canon, l'aftal. Donc, budget. Donc, voilà qu'on a des derniers là. Parce que, il y a cool bé date qu'elle est. Il y a cool bé date il y a béqué. Mais, alors, le même béqué la faille. À la fin là, il cool kanyandeng bentanye son carbacon. Cool belane be tenkunding. Bi ate fond ya fan soto. Mais nak aliaje le foraya mantami. Bi te be detomin kono bi mimbe dimin naka dimin tale. Mais dol bi jël ko da ko mil dimin taje. Mimba dimin kan wala miliano go. I niyo tuta jet. Niyo tuta jet. Pourtant atama afa ñin ke mais min jata mbe wole asabu. Ala ket ay OK. Ntol vraiment be dana almale kafar mo ne mo kewol bi. Mais yaji non seulement ça au tambita mais an mi bebe prison kon bi kilim man tuje parce que ako tant que hané mi ala ka doyat. Donc na mam boite atete bola. Donc akete wala nya fa ya fan soto bi son ko la fan soto ko le fan soto. Sénégal la ya fan soto dunia la fan soto parce que Sénégal monde Sénégal long kayro la du point de vue politique bi exemple dans la démocratie au Sénégal et en Afrique dans le monde. Le Sénégal est un exemple. Donc c'est ce qui se passe. Donc comme on est dans le climat d'apaisé, mais ta élection quand man la fi fitina man la ko connaît là. Même bembul nak on va le dire. Wala vraiment bi be yalone bi Casamance jam yim bembul jam. Et ya kalam talé et ka fono ça c'est le gris du Sénégal, c'est ce qui se dit. Au France c'est très réel, c'est très normal. Mais mim bembul Sénégal Niadje Sonko y a un projet muta di momo be passé dans le truc il y a 1000 benata dans le truc dans la coalition. Donc on peut comprendre que le projet là chacun en ce qui le concerne et donc c'est sa propriété. Donc on est à ça. Ben dimol la ça mon le calculer là. Le barmo sol la ça mon le calculer là. Le Sénégal là ñaata tale calcul. Le dunia la tale di Cairo saba Sénégal kono. Be Cairo soto. Be espoir soto parce que mimbe mbulu jang ma faté de la to me amansia. Donc grand ngol le soto capi fois. Assalamu alaykum. Sati alkalo konton anin do mamu nyawnya bari e alkaliya mu bunya dole fanati parce que momo ni kata alkalo ti sati minto était le président remplacé au sati donc alfa na fo babu be konton be sati almamu konton be de notable konton les personnes ressources min kata ndo mañol bol kono jolu ñolti mili alon ko ñelon tuma janna que mama ñing ko minu la ko to pour que ñing kam ka halma de la batata la yalon politico ni lapta fa la moy te mo wulole ti ka fo ak wuliya fo ko politicien alors que ato manke woti politico mu ñinati dron bije o conseil tanano min bije abe banko bele to la je bari mbeta kunno la je ka to le tambale ta ken nyati je alen na makatol bay alen na kolki ni woli yo jiko be ci kaya dile kabrin de nano fo min baba ma kono kona mina wulula wol be da bo kono ni de nata na taje man na wallo makato bayno je junubu man tambo nyanta minno le bo kele bayra han korda e muka banno ato mu kordal ti ka do kule fa danta dami te korta dami do ka ci tawol bar nga korsiro ka nga kiskisiro nata jube ko ka fo Sonko ay programme min nati banko ka no nata jang benna fanso to kitabo sotla ka to han bintol ngamre indépendance o be mbul bara fotata mbulu tole la han se abumburan fo man nafolo adu momo ninjulo be kan da ile foro ya da sata ka to min ke kuruntuna e sabada me bitawol to force ngo se nga julo bon nin kan la fo fanal sim fan soto no na banko e kem fon tati ale harje do mon no min nan o mona fon so amunta ni be sirin sana dumbo ko be sada dano yalo wajibon te wala ko sano le chef de ton Sonko yo ko le yitandi molla ka silo farfar ka yitandi molla ko nyine be keri adon si nyine keno pour nga bono ngam fanso parce que banko min be do aren comme Sénégal no la muna fon ko France balondi ni adin to ladum amunta momin ko momo am balondi ni na to ko do talate may tante modi mola min ko molulo bayni fonto nyanta batalon man nyana batalon bar namuna fon be ko bojana ka taw ma fon Sonko ko ngoda fa momo be fenkelantol budda yeta soto jem fanal nganta soto nyine mbondi siri ndol famata politique lu ko no domandi nka male domandi nga boji barbitun alfa kinyene dua ete bata min ke dingul kanoke momo ni membe karandiro la lafta dingo etambe karandiro membe senola ka fa dingo man la fiti fa badaram bobal membe farota ka fa dingo man la fiti fa ko bol donc momo alfa ka fa dankal pour dingo le tanyar nyin kamala nko nga wilim fanat si nyine nono je parce que doliye ni yodi
doliye barmajo sotoje min te kere ala fo janni yomal kiyam doliye kuwol be sotoje ndesan dindin kilin Dakar ya bunke sola kungoto abe sayani baluta do ka fanyi est ce que nyimbe balulan kuma kan laban wa di molla ko dan ko tron projet nyin ala yo kanande han ninte be fala bar projet kan donc dans la société il y a des gens qui décident de mourir pour défendre la cause des autres wala na herol sotta boyatin ni woliyo ke alaman ne mabe nda tinel ndol min nyanta mabe la tinel man nan nyinin ka fe on fenna e ko fonga na carte cika nga joma la carte cika ngata nga ke keso kono weken to la contribution to pour sama ninni wol benta la kiran ni si nyo fele no nko ngol ka nga banko be dani wol ngalon ko foro le mal ngalon ko fana na le mi muta yo muta je vais venir au chef du village à la quand il est benga moyle te anin sanaro bote ngalon na min fo wolo ba kon bari politicien o lafta kafun yalon kabren ale da fion da samo le do ta da fion le beti momo e jama bale ta te man feso anata fa ko bente man feso ko o do le alfana anin so momo e do man dimbo da ta to ya diala te nata ware beti parce que kafole ya diata donc wala tan lafta momo ikana de dam mala kartol mais si min kafuno e famma yeta ya convaincre kacha min jigitela iter le mo le kanun tele ka nana yenam mako nyin ninjine be kerite millo yo fa fana e so adunje nyine batna wolu ni ko vive jomay ngalon ko sabon ngamin kafu nyoma mbele dentala tedde na fe mutala fe kumo kana jam fa ba barin tout le monde politicien de ni faro so nyambuka kuntuno on s'est démarré mais on ne s'est pas arrêté au mun na défaut de ka fale à la barre mbe mo be konton la ba jela bal tintula mbe campagne ko no alma campagne ni ala ya bankere la mbe ngani o monti ala yoke mbe fo la jandro wolo mo politique la carola bi c'est mon fond de population parce que en réalité nous tenons le même entre tranquille nous sommes pas partis pour le prêt mais bon malheureusement il est éliminé ça d'office c'est clair qu'il est éliminé mais c'est pour population rek wala mu ya lonko et ni depuis campagne commencé de phobie on ne parle que de Diomaye hein et peut-être Amadou Ba. Mais sinon, il n'y a pas un autre parti. Mais moi, dans le monde, il y a la carte tia. Moi, il y a bon anjanang. Aïna ko nga carte on terre malum. Wotenye sa ka carte pertolum. Parce que dunia, il y a une carte tano de tano la. Hani kunu ndol ba fo ko mo ba fo dans lettre là. 19 candidats. Wala na njang wala kay def sa fo wala sa so janto. Yemulo alene me long alene me je. Ça il faut que vraiment faut qu'on dise à la population bolio long ko kanetara binyona ay konte la nan kafuma be banganga wala sibenki jang e ndebe parti kare na nanay du njeetu atar ces gens là ne man nañu man futa jantu wala kare mu musolti ba nga wota licence musolo vraiment mo dal la wala bi ce qui va aujourd'hui c'est la carte de Diomaye pour nga toña fuñu mantra parti ke nyawnya mais moyal nako bi yimu incarné parce que mu incarné bi population be pratiquement mumbe mi ka lon ko tel nyaado ta lefta wala mo be yamir parce que jikolo dunia mais nga mirale ko ay kol mum ke yibe kol mum ke fay fota jang on pense que vraiment mo le mulon ko ninga dun banque Sénégal dila ngamra be itala nyaata wo munna ma miroti mais mu yaati na mo se amuda ku bambandi woti parce que ila jaaro bi na tara no Diomaye ke da modode asa fon al milliard na tay la sino ni son ke da modode ni milliard ma il proposer ay amon son ako hanimbe faala barante bolan la nga damu muta donte mo mun dan la ngana na kartol tinya ka fon ter ma ka be la kari wala parti kari nga londe peut-être nga ya que deux partis qui sont là et deux partis au parti do lom fenketi comment dirais-je Amadou Ba ni wata makile ko il a fini maki ko ay bandira bital donc troisième mandat ka mum fo ni wata da mak fenkeye on ya sama troisième mandat on maki ko va diriger encore to don time yi qui va diriger encore donc mo dan la munna kan na ka to tinya franchement kan na ka to tinya ngana ka to sa mangata di Diomaye pourquoi au moins ça mo so ntongo so ka fo moli franchement merci sibengi jam adama sila man la lol ba sibengi jam nde ya karo ka fo ko jang nde mbatal nga sibengi niata sibengi arabi do to vous allez voir al résultat de
mais malheureusement dol ka wote goni dol ka wote mbanga jebi ni wonde ni mba fala ko ja 100% mba so sañ sun be sun hotel kana ko mo ndro voilà voilà baji ko dans bofe voilà non c'est que njoli ko mo mi fotenti ko mo koy ringolo et en fait c'est ça la vérité ni aje no local o fango vicieta c'est à cause de ça c'est-à-dire que mol muka tombondiro ke judicieusement quoi, c'est-à-dire il faut réfléchir baké dole ke bo jeli dron 19 candidats dole ke bo jeli dron ay terro sodo jan ay wakili ay kolbe dira wena mo fula mo kili mo fula dibe dron il y a le carte tigna au mu carte voter tigna long quoi, c'est vraiment pas utile du tout, c'est duna il faut voter utile, il faut que le vote ait utilité soto quoi, il n'a pas soto il y a reposer de la bétoto, tu vois voilà on faut voter parce que ce message là c'est ce qu'on devait faire passer au niveau de la campagne parce que c'est très important ni élection mo fula dama drone billet, il y a le candidat du perdant là du président Ani Diomaye ni ya fo nyami président kate ate aye bandile momi ye bandi be katol di la nyadile katu ni kato di Amadou Ba il a dit Makilla c'est la continuité de son troisième mandat et puis à fond Kafolé il va continuer la politique de Macky Sall. Il n'a pas de programme, il a le programme de Benno Bokk Yakaar. Tu vois, Théo programme pendant 12 ans, c'est ce qui nous a amené dans ces difficultés-là. On est dans des problèmes depuis 12 ans. Mais c'est pas possible. C'est pas possible, c'est extrêmement difficile. Et puis une chance au Minnesota, c'est une chance unique. Ntengamira vraiment Sonko, Ndingolon, Famalon, Kotomalon, Mbadingolon, ainsi de suite, Nkemalon, tu vois. Mais Casamance Dingolon, Wato Sitale, pour que Casamance Dingolon dit, c'est une occasion mialonko. Mafo alata di lan côté parce que ce qui va se passer demain malon. Mais on les a tous les 50 ans ou les 100 ans. C'est extrêmement difficile. C'est une occasion, c'est le tour de la Casamance. C'est le tour de la Casamance. Tu vois. Ninan, d'après les statistiques, Casamance, ils ont battu le record de production du riz. Les Nord battu malgré leurs engins, leurs qui, il y a mis dans le Kolda, ni Velengara, ni Djeli, ça a vraiment battu 240 000 tonnes. Donc on a battu le record de la production du riz. Si on avait mécanisé cet endroit-là, voilà. Donc on fait tout pour que vraiment ne voto utilité soto ay nafa soto no voto nafa soto quoi utilité soto bo utilité vraiment ni nga ñi londi alba djelale on va vers la mécanisation, on doit mécaniser toute l'agriculture. Il faut que nous OK parce que c'est nous que Jimmy que font qu'on fait au titano là. Les personnes en âge d'activité c'est nous que ils mangent tu vois, il faut que nous makoy. C'est ça c'est le message là qu'on va faire passer au niveau des pays parce que faire montrer aux gens que il est nécessaire de voter utilement et de ne pas vraiment se laisser prendre par les pièges là, les mirages mis à l'onco, des marchands de rêve quoi. Tu vois, c'est toujours comme ça. C'est toujours comme ça. Voilà. Voilà. Vraiment, je remercie vraiment de remercier toute l'équipe. Le travail n'a pas été facile, tu vois encore le minute. Mais nous savons que le projet est comme toll nii suba weekend bu ci topp mooy dimanche bu suba bu ci topp moo war normalement les élections donc ñun fu mu nekk nii amuñu temps à perdre loolu moo waral accélération bu ñuy def nii mais gis nañu tamit njëriñam parce que dañuy dugg ci dëkk yi léegi la nga gis ñoo xamante ne nañ la bëgg nañu ko voter mais xamuñu ko donc ce qui veut dire que on est sur la bonne voie lu ñuy ñaan rek mooy nañu gën a mobiliser wu gën a taxaw suba incha allah ça sera à Banana nañu teel a ñëw à Banana ñu rassemblé wu ndax président war na fi jaar suba mais xamaguñu ban heure
looloo waral suba dañuy teel a ñëw ñu def suñu liggéey fekkee au moins bu ñu paree ci loolu fekkee akoy président bi moo ñuy desee suba yaakaar naa loolu mooy objectif bi nga xamante ne moom défi bu ñuy lancé wu à tout le monde ñun ñu fi nekk ñu fexe ñun ñu fi nekk bu ñu manqué suba ñu ñëw ñu fexe tamit boo yokk si ñeneen ñu mën ñëw fekk si pour que liggéey bi gën a gaaw si ñun donc yaakaar naa loolu moo nekkoon moo door bi pour suba incha allah waaw ñu leen di ñaan on vous remercie hein mil bitale jamma fon la Souley Souleymane Souley nañ def ñaan nañ ñaan oustaz ñaan affaire politique dañ may jël merci beaucoup merci